bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Abdullahi Mbàkke, xalifab sëriñ Moodu Astu Mbàkke, di nuyu bokki taalibe yépp, di leen xamal ne ci ndigalul sëriñ bi kàddu yi li ko tax a jóg mooy fàttali bisub suñu sëriñ Seex Moodu Astu Mbàkke bi nga xam ne ñi ngi koy amal fii ci kër gi at mu ne bu Tabaski wi amee 20 fan muy bisub ñaan ak fàttaliku. mu mel na it dafa am leneen lu ci aju ren muy yéena joo xam ne sëriñ bi amoon na ko ci defal ko Seex Moodu Astu fii ci kër gi, muy barabub jàkka di néegub sun boroom. mu mel na loolu itam dañoo fas yéene suñu àggee ca bisub sëriñ bi muy bisu ñaan ga di 20 fan ci Tabaski yo ñu mën a teg xeeru njëkk wi. ñu bëgg nag képp kuy ñëw nga mën a bàyyi waale xel loolu bu baax a baax, xam ne jot na ndigal lu mel ne gën gee yaatal gi nag ba mboolam njaboot gi féq kër gi tey ay jëwrin te nekk ci réew mi ak bitim réew, fu fi jëwrin mën a ne danañ fas yéene kàddu gi ak fi ci yow bala ñoo àgg ca bis ba, nga xam ne bala ñu caa àgg nga man koo waajal, xam ne boo ñëwee da nga fekk ñu tàmbali mbir mi te mooy néegub yàlla boobu nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg a def fii ci kër gi. loolu daal mooy kàddu yi, ñooy soññe bisub sëriñ Moodu Astu bi muy 20 fan ca Tabaski wa, waaye la ca làmbuwaat mooy loolu ma wax muy néegub yàlla bi sëriñ bi ni sëra def fii ci kër gi ten fas yéene te xeeru njëkk wa ñu bëgg ñëpp bàyyi waale ko xel. la ca nekk ci gën a yaatal nag ak kenn ku ne nang ca war a doxe ci ni aju ci kër gi, loola danañ ci defaat ay waxtaan, kenn ku ne ndigal li mën a agsi ci yow balaa bis ba. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sëriñ bi sun borom guddal aw fanam, yéeneem ci lislaam ak ci yoonu sëriñ bi fu mu ca bëgg a àgg mu àgg fa tan ànd koog moom. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. wa aleykum salaam wa rahmatullah.